بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yu tedd yi waa Arparba, man la Serigne Moustapha Ndiaye. maa ngi dellu si rek ci ajjuma ju tedd ji di ajjuma ji jiitu ci weeru koor di yëkkati kàddu nuyoo di wax ne sajjurul xulub maam Seydi Hadji Malick moo ko bind ca jamonoom ba mu koy bind daf ko bind ne nañ jàjji xol yi, ndax gis na ne xol mooy tax doomu aadama baax, te xol timit ci la lépp nekk. waaye xol lëndëm la, mais dafa am lu koy gunge mu di leer, ndax moo tax ñi naan la mbir su amee dee ko jëlee ak xel te bañ ko jëlee ak xol. fa tabaarakallah. mu mel ni ba mu naan nañu jàjji xol yi, mu indi ko ci téere bi ñaaxe ci, fàttali ci, delloowaat ñi ci suñu borom. moo tax mu ne halid dahru intaalal quraabu yatiibu wa jaa rasulul mawti baadu yanuubu araaka nasiita almawta walmawta mawridun fa lil kulli min baxri lmamaati nasiibu. mu ne halid dahru ndax jamono, ban jamono? mi ne jamono ngi ñëw boo xam ne intaara alquraab, li nga xam ne dafay ñëw muy luñ tuddee baaxoñ. baaxoñ mooy loo xam ne day ñëw ci yow, waaye lam ci jublu mooy bejjaaw bi nga xam ne agsi na ci yow. moom bejjaaw boobu dafa am leneen lu muy waral ci yow mi nga xam ne yaa ko gis. liñ ca namm nag dañuy wax ne bejjaaw ci nit avertissement wu dee la. mu ne kon yatiibu wa jaa rasulul mawtu baadu yanuubu. mu ne kon wa jaa dikk na rasulul mawti ndawal dee, kooku mooy xan baada yanuubu, gannaaw bi nga xamee ne bii li nga gis mu dikkal la. mu ne kon jàppal ne ndawal dee ñëw na. mu ne araaka man gis naa man Seydil Xaaji Malick nasiita ñiy fàttelu. waxul dañuy fàtte de, mais nee na dañuy fàttelu. ñu ne ko Maodo lu ñuy fàttelu? mu ne almawta dee, ndax dee moom ñuy fàttelu dëj ngi nii, dëj moo koy tas, waaye ñi ñëpp ñu ngi koy fàttelu. te nag wal mawtu dee mawridun rotuwaay la. mu ne rotuwaay la. mu ne falil kulli képp ku man di doon ku ne nasiibu am nga ab cir min bahril mamaati ci géeju dee. kum ci mën a doon daal am nga bés boo xam ne bii sa bés la, nanga ko bàyyi xel. wal malakul mawt allazi wukila bikum dana ñëw ci yow, te nag dee fa innahu mulaqikum suma turadduuna ila alimil xaybi. yàlla nee na dee mi ngi lay wër, yow da nga koy daw, muy dox di daja ak yow. fa tabarakallahu. maam si xaj maali ne kon nañu bàyyi xel loolu nga xam ne moo di dee. moo tax mu ne wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. mu ne fa lil kulli képp ku mam ci doon nasibu am nga ab cër ci kan min bahril mamaati ci géeju dee. fa tabarakallahu. ñaan yàlla mu yéex, waaye yàgg-yàgg rek dafay ñëw. mu tekki na ala kulli mawludin fala shakka annahu yusallimuhu yaasal habiba suhuub. ala kulli mawludin képp koo xam ne ni juddu nañu jur la, fala shakka amul benn sikki sàkk boo xam ne sahuuba dana ñëw annahu nako moom yusallimuhu dana la woo moom dee moomu yaasal habib yow sama soppe bi parapareel, yow sama soppe bi parapareel. fa tabarakallahu. te xam na dee moomu yàgg-yàgg dana ñëw. ala kulli mawludin wa in taala umruhu sa yad'uhu daahi hulkatin wa yujib. ala dama ne man Maodo
kullu mawludin képp koo xam ne dafa juddu ñu jur la wa in taala doonte ne yàgg na umruhu say at sa dundu lu mu yàgg-yàgg sa yadduuhu dana la woo daahi ulkatin aji wooji de alkande te moom mooy dee wa yujibu danga ko wuyu kon nag mu ne nañu préparé nag te bàyyi xel li nga xam ne moo di luñ tuddee dee ndax kat dañu wax ne dee mooy li nga xam ne fii ak yaa ngi koy bàyyi xel rek dina tax sa diggante ak sa boroom nga mën a jaamu yàlla dina tax tamit lu bari nga di ko moytundiku tabarakallahu tamit te dañu wax ne loo bañ dee fekk la ca nga fexe ba di ko moytundiku tabarakallah su ko defee ñi bañ mu gudd rek ñi barkeeloo loolu fa tabarakallahu incha allah ba beneen yoon ñu ngi leen di jégalu bu baax di leen ndokkeel ci koor gi di ñaan yann yàlla boole jégal tabarakallahu di delle war rek di nuyu beesalaat ay nuyo nuyu suñu Pape Maodo di ko ziyaar di ko ndokkeel tabarakallahu ci waxtaan yi nuyu tamit xalifa Ababacar Ndiaye moom nga xam ne ñaari côté la papa la ci ñun waaye doomu bàjjan la ci ñun bu dee ci côté wàllu yaayam doomu bàjjan lay doon ci ñun bu dee ci suñu côté papa lay doon ci ñun loolu nag yàlla moo ko def ci mbokk gi macha allah rabbi di nuyu Adja Rahmata Lokor bu baax macha allah di ko ndokkeel di ndokkeel ñëpp fa tabarakallah di leen jégalu di leen baalu xaq assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu